أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp ci Makka TV asraaru Qur'aanu Karim ñi leen di nuyu di leen siyaare di leen jox seen wàccuwaay waaye di kontaan baax di bëgg ci topp gi ak bàyyi xel comme niñ koy baaxoo rek waxtu woon ko jot gi may ñu ñëw jox leen ay sirru waaye ay secret yu am solo yu bàyyi ko ci alquranul karim tey ñu fas yéene indi leen sirru bu am solo muy képp koo xam ne bëgg ngaa të làmmiñ te bët maanaam musluwaayu làmmiñ ak bët ñu ko xam ne làmmiñ ak bët dafa danger dafa mën nay gàllankoor doomi aadama bi ko lu baree bare képp ku bëgg musloo ci ñaar yooyu muy làmmiñ ak bët nga tëleen ba du la mënal dara da ngay bind baat bi jàpp ba sell nga toog jublu fi la bind baat bi muy lees taxlifannahum moom ngay bind 361 maanaam ñetti téeméer ak juróom benn fukk ak benn 361 bu ko defee nga wut cin def ci ndox wut daqaar def ci biir cin li jël loolu nga bind nga dugal ko ci biir cin li bu ko defee nga daal di koy sangoo tangaali nag benn yoon rek lay doon soo ko defee noonu incha allahu rabbi da nga të làmmiñ waaye ak bët ñaar yooyu du la mënal dara maanaam cat du la sonal soo ko defee rek ci kàttan suñu borom yàlla musal la ci cat ak ñoom ci làmmiñ ak bët mu doon lu am solo loo xam ne képp koo xam ne def nga ko incha allahu rabbi da nga gis njariñ ne ndax cat moom dafa bari lu baree bari loo xam ne moo koy yàqal doomu aadama bi nga gis koo xam ne day jaar ci yoon dem jékki-jékki rek nit teg ko bët wala nga xam ne loolu ma doon def day mel ni day am ay gàllankoor yu baree bari yu koy indi ci baree bari cat moo koy def cat moom dafa xaw a dangereux trop képp koo xam ne mën nga ko bind tamit boo ko bindee da nga gis njariñ li mu doon lu am solo ñu joxoon leen ko lii wacc xilaa di wax ne am na fi téere lasraar jaara bayr wërsëg téere yi am na pdf ñi ko yittoo mën na woo ci numéro boobu daan ci mën a jot incha allah ñu ngi leen di gërëm di leen sant di wax ngeen di gën di wéy di abonné bu partage vidéo yi jërë ngeen jëf waaleykum salaam wa rahmatullah